alors bilan bi moom defe naa ñun ñëpp ñoo ko gisandoo mooy législature bi moo doon 15e législature bi. kon ci la ñu ci voilà bi ñu jëm. donc bi nga xam ni ci lañ génn ci la ñu njëkk a gis li ñuy wax un équilibre des forces nga xam ni majorité mécanique bi nga xam ni moo fi daan am nga xam ni chambre d'enregistrement la assemblée nationale di doon loolu amul loolu it mooy li ñëpp doon sàkku parce que bi ñuy def campagne électorale bi loolu lañ doon wax nañ ñu jox majorité opposition bi ngir li nga xam ni moom la fi président bëgg a doxal te mel ni bëgg fee sax la bëgg ak lu ko neex def loolu du am waaye bañ ca yeggee gis nañu wax dëgg yàlla ay individualité yoo xam ni gàcce ngalama parce que taxaw nañ taxawaay boo xam ni député digne de son nom député dëgg-dëgg noonu lay taxawee jarul may cité yaakaar naa ni su ma waxee loolu dinañ xam ñi ma jubloo wax waaye am na ci ñoo xam nag wax dëgg yàlla da nga naan sax nan la ñu def ba yegg assemblée nationale waaw ndax koo xam ni boo waxee da nga xam ni kii en réalité xamul sax lan mooy assemblée xamul histoire am xamul lan la assemblée di jariñ cim réew xamul rôle dëgg-dëgg député parce que man damay wax ni ab député su taxawee ni am na ko ko foxoon man wote rek lu ñëw ma wote xooluma liiruma jànguma li ñuy indi li ñu indi rek ma wote ndax man diw moo ma fi indi kooku xamul en réalité lan mooy député parce que légitimité bi ko fal moom ba man laa wax ba nga mën a wax ni moo la indi assemblée nationale yow légitimité boobu wala bu ko ëpp moom nga am parce que suffrage universel direct la ñuy fale député yi moom la ñuy fale président de la république aussi waaye loolu dafay dellu ci li ñuy wax Sénégal à chaque fois da ngay dégg ñu naan séparation des pouvoirs mais boo xoolee les pays sérieux waxatuñu séparation des pouvoirs parce que xam nañ ne en réalité concrètement séparation des pouvoirs mënul am équilibre des pouvoirs la ñuy wax léegi la notion a évolué parce que loolu Montesquieu moo ko indi woon dans l'esprit des lois wax ni il faut que par la disposition des choses le pouvoir arrête le pouvoir mais équilibre des pouvoirs mooy lan mooy assemblée nationale xam rôlam xam ni dafa war a contrôler l'action du gouvernement dafa war a évaluer les politiques publiques dafa war a tamit voter les lois yi nga xam ne ci la réew mi di doxe kon dafa mel ni assemblée nationale sax moo ëpp solo président de la république moo ëpp solo pouvoir judiciaire bi ñuy wax man du ma wax sax pouvoir judiciaire autorité judiciaire lay wax lu tax loolu parce que am réew bu ñu nee état de droit mooy état boo xam ni day doxal yoon ba pare tënku ci yoon doxal yoon nag kon ay loi koy def tënku ci yoon ay loi koy def kon kay voté loi kay xanaa kooku moom mooy le cœur de la république voilà kon moom mooy voté loi yi ba tax autorité judiciaire sukkandiku ci loi yooyu ngir lijjanti problème yi am ci diggante citoyens yi loi yooyu aussi mooy tax président mën a doxal parce que président c'est l'exécutif maanaam exécuté dañ laa exécuté loo yow kenn voté loowu la ay loi donc kay voté loi ya ba tax ñu mën a juger ay nit régler différends yi ba tax président man di doxal kooku xanaa war naa xam dignité am war naa xam centralité am ci mbir mi mais nag malheureusement ñun séparation des pouvoirs waratuñ koo wax ndax boo xoolee président de la république bu ñuy constituer liste yeeg yëpp dañ naan président bon fi mu ne président bi nekkatul amatul ndomba tànk ci parti am militant la rek waaye ku ne xam na ni moom mooy wut majorité donc ñi nga xam ni ñooy nekk ci liste yi en réalité ci moom lay jógee bu ma nee moom nag peut-être je parle aussi du premier ministre donc ña fay dem ba fi mu ne nii ñoo leen fa yóbbu donc système bi changé gul ma yaakaar ni xëy na dinañ ci ñëw ci kanam mais mode de désignation bi xëy na mooy tax li ñuy ñaawlu ñu di ko ñaawlu mais si on donne peut-être une majorité à l'actuel régime ba ñu mën a soppi li ñu wax ni dinañ ko soppi ci réew mi yaakaar naa ni dignité dina ñëwaat ci député ba mu xam dëgg-dëgg lan mooy taxawaayam